wala tulqu bi aydikum ila taaluka di ko jëfandikoo ci stratégie militaire. Plus tard sëtam Zeynul Abidin a ñëw wala tulqu bi aydikum ila taaluka mu jëfandikoo ko ci stratégie politique. Plus tard sëtam Cheikh Ahmed Tijani Chérif jëfandikoo ko ci cadre économique parce que dañuy surveiller tatawurul alaqat dañ koy surveiller loolu moo tax parce que yàlla bu waxee ni bu rattax sa loxo ci ëkk Ali ibn Abi Talib jëfandikoo na ko parce que mooy bi ñu ko ne na juboo am mu d'accord ci parce que ku jur yërëm te ku jënd sa kanam ku jur yërëm te ku jënd sa kanam loolu tax mu nangu ko buñ ko nee nag da nga war alquran mu ni déedéet wala tulqu bi aydikum ila taaluka stratégie militaire Zeynul Abidin a ñëw jamonoom politicienne moo xew te fonkatuñu kenn ndax loolu waaye moom itam xam nga ko jàmbari fakk tëdd la dem na ceeg ñoom ba won leen ni ñoom wax nañ ko ni da ngay jaamu xërëm léegi waaye fekk na jaamuwul xërëm dafa xam lu ñu xamul waaw moo tax mu ni leen sama xam-xam wurs la ba yéen seen xam-xam mbuubit la waaw loolu tax wala tulqu bi aydikum ila taaluka waaw boo dee mukallaf bul jox sa dund ñoo xam ne dara du seen métier lu dul politicien bu ko def waaw mais sama turandoo ñëw jëfandikoo ko ci wàllu économie te mooy golo du bay ba bu dundee waaw wala tulqu bi aydikum ila taaluka waaw kooku moo ko organisé ba tax na échec yi tariqa def yépp ku ne teg na ci bëtam seetal loolu échec yi tariqa def yépp ku ci ne teg na ci bëtam mais boo ko bañee nag yaa tooñ borom bi soo ko nangoo nag mu wut fu mu la jaarale et puis c'est tout kooku loolu rekk la kooku loolu rekk la mu mel ni wala tulqu bi aydikum ila taaluka parce que cheikh it dafa bokkoon ci charte kuy jël tariqa bi mu ni la wutal métier parce que àdduna bu kenn amul métier catastrophe lay indi catastrophe ci kaw catastrophe xam nga kalimatu xaqin urida biha al batil Ali ibn Abi Talib ba ko jëfan Zeynul Abidin doon na ko ci moom cheikh doon na ko ci Zeynul Abidin cheikh alxaaji Umar doon na ko ci cheikh Maodo doon na ko ci moom sëñ Babacar doon na ko ci Maodo ba ci man mii di wax ak yéen kalimatu xaq ndaxte cheikh li mu digaloon njaboot yi xam nga cheikh du wax taalibe njaboot rekk lay wax walla soppe seetal loolu ndax Serigne Aline Gueye dama ni ko lu tax ngay lekk àddiya te dafa xaram ndax Omar ibn al-Khattab ne dafa xaram mu ni ma dama loru moo tax te loroo tax nit di lekk médd waaw ma xam ni loolu kenn amul loo ca teg ma ni ko waaye man nga am métier mu ni ci sama âge ma ni ko waaw mu ne déedéet mënul ne ma ni ko même métier yi ñaari ci gën te bu ci ne màgget mën na ko mooy mbay ak commerce mu ni mënuma ko mukk waaw ma di ci waxtaan ak góor gi nag mu ni ma addiye buñ ko dee tere diggante taalibe ak sëriñ lañ ko tere waaye diggante soppe ak soppe kenn terewu te mu ni léegi taalibe amatul ay soppe rek am waaw mu ni ma te soppe lu mu la jox waxuma ni dagan na waaye gàllaaj la walla moo ma ko wax ci lamiñam soppe lu mu la jox waxuma la ni dagan na waaye gàllaaj la moo ma ko wax ci lamiñam waaw te loolu am
mu ni ma ndax li ci imam Shafii wax ku ne dégg na ko nee na alhadiya hiya alaamatul mahabba la shak ah waaw wopp moo tax léegi taalibe amatul soppe rek am soppe ñëpp soppe lañu ñëpp waaw te soppe lu mu la jox waxuma ni dagan na loolu la sëñ Babacar wax waxuma ni dagan na mais gàllaaj la gàllaaj waaw mu mel ni kon nag kalimatu xaqi uride bi al batil képp kuy borom jamono te amul bëccëg boo ko jëfandikoo sa nekk borom jamono des na maa la ko wax waaw ndax Cheikh bi taalibeem bi ñëwee ni ko man daal gouverneur bi ma nekkal dafa ma lëjën te li nga ma digal yëpp maa ngi koy def maa ngi bay maa ngi def commerce waaye xam naa gis na sama wërsëg rek ah ñu di ma jaxaseeg moom ba sonal na ah ma bëggoon ñëw rek nga defal ma ci ñaan ni ko loolu kenn du ci def ñaan kese kese nañu dem ca gouverneur ba ñu àndandoo Cheikh war fas ànd ak njaboot bi ñu dem ci gouverneur bi mu ni ko loo joteeg njaboot bi wax mu ni ko daal ñi ci quartier bi ma booleeg moom te man lu ma jullit wax ma gëm ko te nee ñu nangam te man lu ma jullit wax ma gëm Cheikh làmb sacoche bi mu amee génne ci kaamilu alquran teg ko ci kanamu gouverneur bi ni ko teg ci sa loxo wax ni ñi ci quartier bi jullit lañ te ci quartier bi la gouverneur bi dëkk fi la xaadi bi dëkk fi la ilimaan ji dëkk waaye gouverneur bi ñemewul teg loxoom ci kaamil bi seetal loolu ah moo tax Cheikh ni ko li nga wax ni quartier bi ay jullite ci dëkk kalimatu xaqin urida bi al batil waaw seetal loolu nga xam ni bopp yëf yi dellu si na crise bay dox ba foofu yàlla dogal mu dal Cheikh El Hadj Omar ndax ci àndam yi daf ci am koo xam ni moom rek la daan wujjeel te di ko nëbb xam nga loolu dafay am fekk nit koo xam ni lépp a mat na nga fekk nit ku dara matul muy wujjeeg moom seetal loolu te di ko nëbb fekk Cheikh El Hadj Omar xam na lépp waaw fekk xam na ko ak koo xam benn bés nag muy solu pour ñëw seet si Cheikh El Hadj Omar dal di xund nag xul jabar jaa ngi koy dégg doom jaa ngi koy dégg waaye bi mu soloo ba sol mantoom sol ay botam ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar mu sukk ci kanamam ni ko ay bu la lislaam amul woon nu muy def te kat ma ngi ko doon jëw ci kër gi Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani mu xam ne kalimatu xaqin urida bi al batil ku nekk dund nga ko bés waaw su ko defee même sëñ Babacar si bés xam nga ay nit wax nañ ko parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko am ñu jàpp ni loolu jàdduwul seetal loolu ni jàdduwul parce que Senghor c'est pas un musulman nangam te yàlla wax ci alxuraan ni innamal mu'minuuna ixwa mu ni leen kalimatu xaqin urida bi al batil wallaay ndeysaan waaw te loolooy dëgg waaw te loolooy dëgg kalimatu xaqin urida bi al batil moo tax ñi nga xam ne ñooy asaabul waxtu kenn mënu leen yeey kenn mënu ko ndax dañu jub te dañu xam te dañu jàng te dañu am leer loolu moo tax
loolu moo tax ndeysaan dafa am benn kilifa ku am doole waaw te xam politique fii ci Sénégal mu xëy wax ilimaan bi ni ko man daal dama soxla Cheikh te bëgg waxtaan ak moom ci sa kanam ñu ko kooku dee baax na mën naa ko téléphoné wax ko mu téléphoné ma wax ma ko ma ne ko kon jarul ngay déplacé dinaa ñëw sa kër jël la ñu dem seeti kilifa ko ndeke dañ ma booleeg moom man yëguma naka laa ànd ak ilimaan bi ba dugg ci biir kër gi rek ma gis mu fas kanam te xam nga Cheikh sama turandoo dafay wax ni ki la seet si ci sa kër nee na moom kër ga ba mu fa jóge waaw ne bu ko woon mukk kanam gu bon waaw ki la seet si ci sa kër moom kër ga ba mu fa jóge loolu la Cheikh ma ñëw gis mu fas kanam dal di rekk xasal xàññi ni waaw man dégg nga sëriñ li ma ci xam mooy deram ak kurusam bu ko paasee de politique dina xam ne maa ko ci man ma ni ko yow li nga wax dafa am borom mu ni ma koy borom ma ni ko Cheikh El Hadj Omar demal yee ko ca Banj Garanka wax ko ma ni ko walla nga dem ca Ñooro Maamu Ndari ña sant ba nga yee leen wax leen ko dal di jóg rek dem ca guddi ilimaan bi téléphoné ma ñoo man daal am naa mbett lool ndax dama defe noonu jàmm la lay doy waaye mu ni ma ba nga fa jógee daal toog nañu waxtu yàlla kenn waxul moom waxul man waxuma ndax danoo jot ba mu yàgg mu ni ma waaw lii de erreur la nanuy def ba dabaatal ko ma ni ko du ci yi jamono nag ngay bàyyi ba yeneen ni jamono moo gën parce que dafa garaaw di nga def lu garaaw la nee na ma it ma wax ko bàqu maama ni ko parce que yéen da ngeen a dof pourquoi ngay wax loolu Cheikh Tidiane ak foo ko teg waaye mujj na ko dabaatal ba lu ma nekk rek ma nga ci yàlla xam na ko ndax borom xel la te yooyu erreur la yooyu erreur bu garaaw la sa mas naa ko wax Senghor mi ni ko li ngay tawat ci Sénégal yi da nga wax ni amuñu sensu mesure daf koy tawat rek di ko tawat rek waaye bés bu ko Sénégalais yi jàppee ba bàyyi ko moom it dootul am sensu mesure da ngay waaru sax parce que noonu la ñu mel ils sont comme ça yàlla xam na ko dañ ci daan soowoo maag moom kenn mënu la ko netti mais benn njëriñ la am mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko waaw wallaay ndeysaan benn njëriñ la am mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko yàlla xam na ko daf fi xëy rek wax Amadou Cissé Diagne ni ko dissoudre ma fédération des associations islamiques du Sénégal dissoudre ko boobu Cissé Diagne mooy ministre de l'intérieur mu ne ko mukk duma ko def mu gëttu ko mu ne ko duma ko def parce que am ma fu ma teg sama tànk pour def ko duma ko def mu mer poser problème bi ci niveau parti Abdou Aziz ak Moustapha Cissé ñoo seet si wax ma affaire te comme sama association maa ko jox Abdou Aziz pour mu bokk ci fédération bi ma it dama ci war a sàkk pexe ma ni leen bu leen ko xeeb mukk
ndax mën na indi guerre civile ci Sénégal man maa leen ko wax parce que xam naa li may wax. ñu ni waa kon nañuy def ma ni poser leen problème bi ci niveau assemblée nationale parce que di ndongo ba faw baaxul di ndongo ba faw alkande la baaxul man leen dem leen seeti président assemblée bi Lamine Gueye la tudd te itam xam na yoon te itam ma bindal leen texte ngeen jox ko lettre won ko ni ko Senghor a ngi dissoudre fédération bi te defoonu dara ma ni leen ngeen tànn ci député yi ñu am fit ngeen bindi leen lettre yëgal leen ni ñu ngi dissoudre fédération bi te defuñu dara man leen bu ngeen ko defee ba ku nekk jot lettre am bu ca ëllëg saa nag ngeen sug a bind Senghor noonu ngeen koy def ma ni te bu ngeen dee réunion bu leen dem seen siège mukk na ngeen dem sama kër Cheikh Tidiane waaw na ngeen dem sama kër def fa réunion ndax foofu ku leen fa fekk bu leen reyee ngeen di shuhada waaw te loolu la góor yëpp di waaw ku leen fa fekk bu leen reyee ngeen di martyr te seen maam yëpp ay martyr la ñu waaw caaxaan baax Lamine Gueye jóg député yi jóg ñu saisir Senghor lu xew Senghor ne xaw ma lu xew waa ana lu xew man de xaw ma waaw soo ko jot lettre am waaye ca bëccëg ba la ko saafara mu jeex waaw ca bëccëg ba la ko saafara mu jeex tax xam nga yooyu farata la parce que lu dul dëgg nag du dëgg te fii noonu la ñu mel yàlla xam na ko daf ma mas yebal bés ca aéroport ndax dafa am benn nitu diine bu rëy bu fi doon jaar mu ni ma demal teerul ma ko nga ni ko dama tawat moo tax mënuma ñëw ndax xam naa ne moom ci wàllu diine yàlla ko ci jox cër kon nag na nga ma àndal ak Sidi Alpha Ba ak Alioune Sène ngeen teerul ma ko ñu dem aéroport teeru ju ko ndeke am na ku ma fa gis rek daal di téléphoné Senghor ni ko àdduna ngi tukki ndax Cheikh Tidiane nga ca aéroport di teeru ci di Senghor ma ñëw Senghor ni wax xanaa dañu defee ni doxandéem nga ci réew mi ma ni ko doxandéem pire laa fi parce que duma wolof ko doxandéem la ça il faut le dire ma ni ko ñi ma am ci réew mi yëpp dëkkuñ ci réew mi Alaaji Malick dëkku fi Babacar Si dëkku fi Alaaji Abdou Kan dëkku fi dégg nga Samba Abdoulaye dëkku fi ma ni ko kenn dëkku fi ku ma am ma ni ko ñun ñëpp ay doxandem lañu ci réew mu ree ba tey pour wax la ni kilifa toujours dafay bàyyi xel ci bopp waaw lu am solo la lu am solo la wallaay ndeysaan waaye loolu daf ko daan dal di ko dal wallaay ndeysaan mais boo ko waxee dëgg rek mu ni yàcc daal di d'accord wallaay ndeysaan dama xëy rek ñëw ni ko man daal nii ngay def di ñëw ci buntu jumaa ji di seetaan julli gi danga ko war a bàyyi mu ni maa xam ni ko waaw parce que gouverneur bi ko daan def daf nuy won ni mënu coloniser yow nag combattre nga colonialisme kon nag bu fa demati mu ni ma dootuma fa dem ma tëdd rek ñuy ñëw ni ko kii def la yëpp kii sa prestige la bañ a dégg moom la bañ a gis lii kenn mës na ko gis téele leen ba xol ba jóg mu woo architecte bi defar jumaa ji ni ko defal ma benn tribune ci diggu jumaa ji te architecte bi tubaab la Assane de ko fi yabal mu ne ko sañuma ko mu ne ko bu ma koy def ñu di ma rendi waaw kon sama tànk dootul tegu ma moo ko fay tegu ñu rendi ma rendi laaw waxuma fetal de dañ may rendi ma tax duma ko def mu mer daldi woo ma Lamine Diène
wax ko man Lamine Diène jaaxle ñoom seet si ma ànd ak yàgg man leen bu leen ci dugg digganteem ak Collé la Collé c'est un architecte belge xam nga les Belges ils sont têtus man leen bu leen ci dugg mukk bàyyi leen ko rek comme wax na ko Collé mu gàntal ko yéen bu ngeen ci duggee rek yàq ñu bàyyi moo Collé bu mujj mu génn ci ba affaire Moustapha Lo bi ñëw ma ni ko bu ñaaree sa bakkan des ma ni ko buy ñaar rek sa bakkan di ci des parce que Moustapha xam naa ko maa ko yar mënul sax rey ganaar il est tellement généreux il est tellement gentil que boo ko reyloo woon ganaar mu lànk ma ni ko mais boo fa delloo ñii ñëw bi yoon ay anciens militaires la ñuy doon te dañ lay yàpp benn yoon nga jeex mu dootuma fa dem mukk bàyyi na yàlla xam na ko pour wax la ni réew it looloo ca nekk réew looloo ca nekk boo waree wax rek nga wax ndax li ma Lamine Gueye waxoon ni doom boo noppee rek àdduna tukki waaw boo noppee rek àdduna tukki li ma man jaaxle naa lool ndax suñu fusion BDS ak SFIO mu ne ma am nañu ci seen xol tàlliwul te ñii man la ñu féetal ñële Senghor la ñu féetal xol yi tàlliwu ci de ma ne war naa ci waxtaan ak yow ma ni ko mais koo soupçonné ci wàllu Senghor mu ni ma Mamadou Dia yàlla xam na ko laaj ko Mamadou Dia waxtaan bu rëy lañ ci waxtaan maag moom mu ni ma njuumte def ci am man lu ma ciy d'accord ak lu ma ci dul d'accord amul dama leen bàyyi ñoom ñaar ñuy kilifa nekk ca kaw man ma nekk ci suuf di liggéey kon nag loolu lu nit di bañ ak lu mu dul bañ amu ci ma wax ko kon nag xol bi su ko féex yàlla xam na ko ba tax na yooyu kilifa dangay wax ak moom boo dee wax ak moom te fekk danga ko yéene jàmm foog yàlla barkeel ko waaw boo dee wax ak moom te yéenewuloo ko jàmm yàlla du ko barkeel kooku noonu rek la demee waaw kooku noonu rek la demee ni léeg-léeg nga wax kilifa loo xam ni bu fekkee ni yéene woo ko jàmm rek dana jur musiba yàlla xam na ko ndeysaan ñu di ci waxtaan nag bés ndax dafa am xale bu baax a baax ñu di ko yàq ba yàq carrière am mu wax ma ko ma téléphoné Senghor ma ni ko dama bëggoon ànd ak diw seet si la mu ni tekk ba mu yàgg mu ni ma kon ñu def ko ajjuma ndax ajjuma jour audience la man ngeen ñëw ci 16h yàlla àtte ajjuma ci suba mu téléphoné ma ni ma na ngeen ko def dimanche ma xaar leen ca palais ba ndax kenn nekk fa man nekk fa nekk sama soxna dafa voyage ma daal di xam rek ni problème bi dana réglé ci kàttanu yàlla ma fa ñëw fekk mu ngi amee journal ni ma jàngal article bi Amar Samb moo ko bind nee na mag ñi fii ni ñuy bindee espèce imitation bu servile la bu ñuy toppandoo mag ñu jëkk ñi nangam et pourtant Amar Samb ku bien la man xam naa ko gis naa téere bu mu bind la mu ca bind tax na ma naw ko mais moom mu jaaxle ci lu tax Amar Samb wax loolu mu ni ma loo ci xam ba fa fàtte ki ma àndal sax xam nga Senghor boo tuddee culture rek moom jeex na ci culture ba rek lay nekk di soow mu ni ma loo ci xam ma ni ko mag ñi de dañoo am benn doyen bu ñuy wax Xaadima Jaxate Kala dafa wax ni xalima bu ragalee yàlla dootul séduire kenn moo tax ñoom wutatuñu di séduire kenn
lu ñu bind pour jëf a tax mu nekk lu mu rëyal nag waaw ndax boobu gisu ko woon ndax xam nga ñiy bind léegi ñëpp dañu wut ku ñu séduire li Mitterrand waxoon bés nii en France les gens ils lisent plus parce que tout le monde écrit seetal loolu xew ci àdduna bi waaw kenn xamul ndax dañu feebaram feebaruñu waaye koo gis rek ma ngàbb bi lu di bind te xam nga loolu c'est une maladie waaw kenn xamul loolu lan la ndeysaan ñu continuer di waxtaan noonu ba ki ma àndal sax mu fàtte ko waaye bi mu gestoo gis ko ni ko pour affaire bi jeex na nanu bokk ndey bokk bàyyi rek nu àndandoo liggéey loolu moo gën ndax réew mi loolu la laaj nangam daldi situation ba yëpp mu defar ko seetal loolu baax na de loolu aayul dëgg aayul pour wax la rek ni mag ñi jàmbaar lañu parce que xalima bu ragalee yàlla du séduire nit waaye dana jëfloo borom maa la ko wax waaw lu mat a bàyyi xel moo tax yi ngay gis yëpp li ci ëpp yëpp ay paternalisme culturel rek ñu ngi bëgg a rey nit ñi ay prix yu kenn xamul joxe fii rek am nañu ñetti at fii ci Sénégal kenn liggéeyul kenn ku ne li yaay wutal Senghor prix Nobel dama nga ni loolu dëgg loolu du dëgg kenn liggéeyatul prix Nobel bi ko yàlla dogalul amul te ku nekk jóg rek ni maa man prix Nobel ba Abdou Diouf ni ma loo ci xam teenoo ñaan ma ni ko abala noo ñaan dañ seet lan moo gën a baax parce que itam paternalisme culturel baaxul ci réew yàlla xam na ko dal na ma bés ca à l'extérieur ma wax ko fa jote ko fa ak benn ministre de la culture dafa woon naa ne dinañ jël sax bakkan ndax rek bari tiitara yu kenn xamul ni lu tax ñu di leen wax loolu nangam mais amul njëriñ yàlla xam na ko ba tax na suñu waree déglu ay gor wax ni dañu bëgg dëgg jox yonent bi cëram ba tax na dañu bëgg jàng al-lugha al-arabiyya dañ leen di wax ni nañu jàng bu am fayda bi te ñoom ñëpp nag dañ koy fekki parce que man ñi ma ko wax ñëpp tabarkalla mag la ñu léegi dootuñu xaleel waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bërki dem ba ci mujj defe naa maa ngi leen koy nettali ba fa président Abdoulaye Wade di ñëwee ñëw na ba dem waxuñu politicienne affaire culture mu ni dafa jaaxle lu tax alquran audience bi mu war a am auprès des occidentaux amu ko ma ni ko fotu ñëpp la nag fotu système bi la fotu suñu mbokk arab yi la suñu fot la ñun itam ma ni ko loolu la wax ko rek la ma ca xam yàlla xam na ko bon mu ni les grandes civilisations ni ñuy disparaître lu ko war ma ni ko parce que culture lañu te culture ak nit a yem ma ni ko culture lañu te culture ak nit a yem ma ni ko culture dafay judd dafay nàmp dafay fer dafay nekk waxambaane dafay sos kër dafay dem ba mag dafay dem ba màggat dafay dem ba dee ma ni ko loolu la du leneen ma ni ko ba ci culture asamaan ma ni ko parce que li ñu def ci l'islam léegi yëpp man nga àtte ni dafa dee ça il faut le dire ma ni ko loolu rek la du leneen ba tax na culture bu dul dee amul yonent bi dañ ko ni naka la ñuy ragale ni àdduna dafay tukki mu ne man de ku ma ko laaj jaaxal ndax man xaw ñu ni ko ndax amul màndarga mu ne am na màndarga kay ñu ni ko luy màndarga bi mu ne suñu demee ba xale bu góor
xaritam gënal ko papa xale bu jigéen jàppe yaayam surga jàppe boppam buur ñu dem ba instrument musique yi ëpp doole instrument recherche ñu dem ba góor di solu ni jigéen jigéen di solu ni góor ñu dem ba boo demee ci capital yi ña fa gën a gudd tabax doxee tànki neen ak taati neen a leen war xufaat uraat yatatawaluna fil binaa seetal loolu moom gisoon na ko ne ni mi ngi ñëw dañuy def tabax yu gudd te doxe tànki neen ak taati neen rek moo jege ci ñoom ak yonent bi lu moo am teggin yépp mu wax loolu seetal loolu ma ni ko loolu mooy rey culture toujours mooy rey culture man duma tudd civilisation parce que gëwuma ko waaw gëwuma civilisation baat bi c'est dafa nekk lu académique bu mu ëpp moo tax man tout ce qui est académique me rebute j'aime pas ça yàlla xam na ko loolu mooy li fi nekk ah nu bokkandoo ko ñun ñëpp ñun ñi fi daje ñëpp yàlla xam na ni dama ni woon damay ñëw rekk nu waxtaan ci du deñ nag ndax ku am yitte ak énergie bu ko dindi amatul ci àdduna waaye ku nangu ni am nañu échec am na fi il faut que ñu nangu ni am nañu échec bërki biig laa koy wax te dama doon doxantoog sama tànk ba ca koñ ba waaw julli nañu timis ba noppi benn nit a ngi ma romb naan ma du jënd tijaan nga yow tijaan nga ma ni ko lan la dama lay jaay nga kasitu wasifa la lay jaay ma ni gisal lii ci échec u tariqa bi la catastrophe ndax teewe naa ku ko tàggu Sëriñ Babacar Si mu ni ko bu ma ko waxati mukk kon nag suñu demee ba léegi ñu jaay kaset bu wadifa kooku na mu tudd kooku échec gu tariqa bi la maa la ko wax parce que tariqa dina def échec diine di def échec aada di def échec politique di def échec parce que loolu kenn du ko def seetal loolu te man ko gàddu yoonam mu fàttali ma lenn sama ñaareelu yoon ca Kaolack xam nga Alaaji Abdu Kan jàkkaam crinting la crinting yi ñuy jaay ci mbedd mi jàkkaam moom la woon sama ñaareelu voyage Kaolack ma jóge Saint-Louis dem Kaolack di ko seeti jàkka ja daf ma séduire ba mënatuma fa jóge te crinting la yàlla ate sëñ Babacar ku am kersa la ci Alaaji Abdu Kan léeg-léeg mu xaw ko cof rek ni ko teenu koo tabax teenu koo tabax bu ko rekk defee rek góor gi mel na crinting bee ko gënal tabax wallahi seetal loolu yàlla ate mu jóge fa ndekkee jàkka ja lakk na xam nga góor gi dafay mujj obligé li ko sëñ Babacar wax mu def ko te mooy tabax ko waaye mu def ko tabax bu yemamaay nag waaw ndax moom noonu la mel kenn du moom maa ko xam waaw yàlla dogal ma demati fa sama xol bi tàng ndax li ma gisatul crinting te wóor na ma ne du jaaxaan ci man waaw pour wax la nii
nit ñi dana bari lu ñuy yittewoo te amalu leen njariñ. waaw ma am ci ñaari kàddu. benn bi benn gor bu dëkk fii ci Tivaouane nekk député maire ñu di ko wax Alioune Mbaye Ball nee na ma dañu toll ci sunu diggu doole. ma nekk ci armée française am lu nekk ci xaalis ñi ma yaakaar yépp ne am nañu xaalis ñu àndandoo booloo wut xaalis bu doy dem ci sëñ Babacar Sy ni ko dañu bëgg tabax jàkkay Maodo ci. nee na keroog gis nañ ci kanamam benn raklu dañu mujj tiit ndax gis nga jàkka Maodo ni mu meloon. waaw daanaka rek ba noonu la leen yeewee rek joxu leen autorisation pour mu def ko mu fàttali ma sama jàkk Krinting bi ci des ki ma ko nettali waxkatu dëgg la muy Abdou Modi Njaay xaritu Alaaji Abdou benn bakkan la waaye man it sama xarit mu ni ma noonu dañu dem seeti Alaaji Abdou pour ñaan ko autorisation defar jàkk Majuna waaye nee na keroog tiit naa tiitaange gu nga xam ne mel na ni tiitaange ñoom Alioune Mbaye Ball ba wallaay ne xool ba ma xool ni ma est-ce que bu Sëriñ Babacar doon dund di nga ko ñemee wax nee ma ni ko déedéet nee mu yem foofu nee mu rocceeku bu jëkk daw dem sama yoon pour wax la ni priorité farata la waaye lu dul sa priorité nga nekk ci di télélé ban njëriñ la am ban njëriñ la am nit ñi itam nañu dem ci priorité yi moo gën waaye loolu imam Bousiri yi wax ni lu jàkk yi di gën a bari jikko yi di gën a wàcc loolu mooy li fi nekk yuhaddamu imaanun wa tubna masaajid imam Bousiri moo ko wax nee na jàkk joo gis léegi dañu rey ngëm tabax ko ca kawam pour wax la ni nag priorité yaa ngi fi waaw priorité yi ñu ngi fi boo ko waxee nag àdduna tukki waaye priorité yi ñu ngi fi waaw bu mel ni kon nag am na kilifa yu nga xam ne ku ko yàlla may doo juum am na kilifa yu nga xam ne ku ko yàlla may doo juum te Xaadi ma jaxate kala dafa tagg Cheikh El Hadj Omar wax ko ni ko suñu gàcce yépp dindi nga ko ndax dafa am borom doole yu daan rëppatal seen fas ci suñu diggu kër yi ñoom nag rëppatal nga sa fas yi ci seen diggu kër waaw ñu ko yàlla dogal ba nga fa jógee juróom-ñetti fukki jànq topp la yoo xam ni ku ci ne doomu deret la ni la denc ma walla nga wut ku ma denc ndax doyal nañu sëkk ci kufru ba nu juddoo ba léegi ci kufru lañu ne léegi nag li ñu dese ci dund dañ ko bëgg a jox suñu borom ni ko loolu yaa nu ko defal ni ko bu ko defee fas ya topp la bu ko defee yépp topp la mu ne ko kon yaa nu fayul waaye gis nga loolu taxoon na Faidherbe ba ci boppam way Cheikh El Hadj Omar pour dal ci kawam jaral na ko mu jàng arab pour dal ci kaw Cheikh El Hadj Omar kon nag yow muy taalibe yonent bi ah jàng arab war na la jaral lu ne war na la jaral lu ne ndax Faidherbe ba jàng na arab pour dal ci kaw Cheikh El Hadj Omar te booba alalu Cheikh El Hadj Omar ub boppam fu muy jëlee alal ju muy entretenir armée ah daal di xalaat ni xëy na ba mu demee Màkka la fa ñaan yàlla nangu ñaan nga mu am xaalis bu dul jeex moo tax muy wax ni alxaaju qad xajja moo ko wax de moom Faidherbe alxaaju qad xajja walakin maala an il huda li kay yanaala al maala seetal loolu
seetal loolu pour wax la ni loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk. su ko defee Sëriñ Babacar Si moo ciy wax yu gàtt. dafa daan wax ni ñi nu tëyeel ihaatati nuuril mutalsam ba mu agsi ci nun nee na ñoom ñëpp nga naye leen lekk. bu ko waxee rek sa xel ci Cheikh El Hadj Omar lay dem, yàlla xam na ko. mu ni ñi nu tëyeel ihaatati nuuril mutalsam ba mu agsi ci suñu loxo ñoom ñëpp nga naye leen lekk. seetal loolu ihaatati nuuril mutalsam. waaw ihaatati nuuril mutalsam observatoire la. waaw observatoire la. Cheikh El Hadj Mansour bi mu jógee Makka dama ko bind defaral benn xasida pour ndokkeel ko, ma tuddal ko ca daayiratul ihaata. mu xaw ko jaaxal tuuti ba mu waxtaan ci ak Serigne Cheikh ñu ko est-ce que mën nga gis Cheikh waxtaan ci ak moom ndax est-ce que teelul ci moom. wallaay ndeysaan mu ñëw nag di ma ko wax waaye fekk na yooyu du teel, mënul teel sax ndax sama turandooy tax. yàlla xam na ko. waaw yàlla xam na ko. waaye ñu nekk di ko wax rek tabarkalla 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 mujj na am solo wax dëgg. moo tax ihaatati nuuril mutalsam tabarkalla tabarkalla. te du xaar baax, c'est pas subjectif, c'est réel, c'est scientifique, ça il faut le dire. loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. yàlla àtte bi jamono lëndëmee lëndëm mu xëy rek woolu ma moom Hadj Mansour. ku baax la wallaay ndeysaan. Alaaji Mbay dafay wax ni li ma gën a jaaxal ni Hadj Mansour amee kersa Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh ni mu amee kersa Hadj Mansour jaaxal na ma. waaye booba dafa fekk nu bokk rek. waaw mu ni nañ ma woo ma daal di jóg ci guddi daw seeti ko. mu ni ma man de maa ngi ànd ak Amadou Lo, man de maa la doon woolu ndax xam nga ni mission bi ma bokk góor gi jeex na ba dañuy dem. ma ne ko waaw loolu de am na. mu ni ma doon la laaj ndax xam nga loo bokk ak Serigne Mbaye. ma ne ko weesu loolu na bokk dëkk ca Ndar walla yàlla xam na ko. mu ni ma waaw kay loolu rek la bëggoon dégg ndax da nga jëm ci jamono bu nga xam ne ku xuloog sa mbokk dana bari ku sol mantu ñëw ni dafa defare te fekk dafa jaay si dara jare. waaw lii la ma ko wax wallaay ndeysaan. ñu continuer di waxtaan. mu ni ma am nga ñaar ñu baax fii ci biir kër gi. mu ni ma kenn ki sa mag la, sa waajur la, muy njóngu ñan. mu ni ma kenn ki sa wëllëre la, sa nijaay la, muy Adama Kan. wallaay ndeysaan yoon nga bàyyi leen xel. mu ni ma ndax ñoom gis nga ñoom rek ñuy ñëw ci sa papa ak ci yow. waaw mu ni ma loolu rek moo lay won ni tabarkalla nga bàyyi leen xel. mu ni ma nag Adama laa ci gën a yërëm ndax moom mi bu nga dundal wëllëre Alaaji Abdu Kan waaye mi ngi la bëgg a protéger yow miy jarwaatam. ma ni ko pourtant disul ci moom. mu ni ma kon nag tawfiq la. wallaay noonu la ma ko waxee. waaw kon nag tawfiq la te wax na dëgg tawfiq pire la. bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kan ñëw
ni ma xam nga lu ma lay wax waxuma benn toq deret bu mu am waaye bu jë ñaq laa wax loolu rek laa lay wax dal di dem yoonam te wax na dëgg mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa bokkuñ ci famille waaw li leen indi ci dëkk bi xam na ko moom ko wax ci làmmiñam ma ne ko bu yeboo rek sa xel na ci dal yàlla xam na ko moo tax ba tey seen pexe caaxaan yooyu mu jur tàbbi ndax gisuñu kenn yàlla xam na ko gisuñu kenn tabarkàlla góor gi defar nañ ko denc ko kenn yëgul walaay ndeysaan te benn jam-jam amu ci parce que diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc waaw diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc moom laa wax Serigne Alioune Gueye mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko ni ma kon ma jëli Serigne Moussa comme mooy imam ratib bi boog mu jullee ko ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki parce que kon dana sedd sharia waaye du sedd jolof àdduna tukki ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke moom mi jur sëñ Babacar jur Alaaji Mansour jur Alaaji Abdu nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën ndax magama jullee woon Maodo ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw moo jullee sëñ Babacar si kenn branché wul ñëpp kontaan yëpp dal tabarkalla pour wax la ni la mu wax ci Adama Kane dëgg la de wax dëgg la borom mission pire la yooyu fi nekk leneen nekku fi tabarkalla ñu am mag ñu baax ñu nu ci dimbali ku mel ni góor gi Ibnul Arabi ku mel ni Buna Alburi tabarkalla sëñ Babacar dafay wax ni sa ñetti xarit jaaxal nañu sa maam Muntaga Taha ci Louga moom bu ñu la tuddee rek mu xam mu ne ma ak sa baay bële Buna Alburi bu ñu la tuddee rek mu xam ak sa baay bii Masamba Mexe mu ni ma man daal loolu jaaxal na te fekk yàlla ma booleeg ñoom góor gi Masamba Mexe at mu jot mu yaral ma nagu gàmm yaral ma xaru tabaski may ma fas at bu jot waaw yàlla xam na ko ndax dafa ñëw ci sëñ Babacar ni ko dama di mag te bi ma ganee àdduna ba léegi ma suma fàttaliku at mu ma yàlla joxul teraanga ba léegi maa ngi waaj pour dem ci bàmmeel te comme xaw ma fa kenn ma ni war naa ñëw waxtaan ak yow ndax bu fekkee teraanga boobu mu may defal ci àdduna mën na continuer foofu ñu dimbale ma ci mu ni nañu woo Cheikh mu ñëw ñu woo ma ñëw mu ni ko kii di turandoo mën na ko kon nag ba yóbbu wax ko lii kat mooy sama wëllëre ak góor gi Masamba bu mag yàlla xam na ko at mu jot mu yaral ma xaru tabaski yaral ma nagu gàmm tabarkalla may ma fas seetal loolu pour wax la ni fii ay nit ñu amul fenn fi nekk tabarkalla waaye li ma benn tubaab wax ni ma xamuñu seen may xamuñu ko nekkoon ñu organiser ko mu ni ma man li ma gis fii te kooku moo raw ci tugal yépp xaritu benn bakkanu Senghor la woon li leen teqale mooy bi ma nekkee ci opposition mu bàyyi Senghor yàlla xam na ko te li mu jàng kenn jàng ko ci kaw suuf li mu am ci alal kenn amu ko tabarkalla yàlla xam na ko waaye tam may wax ni Sénégal yi li ñu am ci may xamuñu ko ndekkoon dinañ ko organiser mu ne ma ñu am may la ñu ma xamuñu ko moo tax it jéem ko xam baax na ay nit a ngi fi yu amul fenn tabarkalla yu amul fenn waaw kon nag amoon naa maam joo xam ni dafa mujj sëñ Babacar di ko wooye maam seetal lool te ñi ci toog fii ñëpp xam nañ ko maam dog ko benn
waa bu kër yor dund na téeméeri at tabarkal dafa mujj sëñ Babacar naan moo maam doog ko ñëw naa ma ni ko waaw ñëw na ren de tabarkal wallaay ci tedd nga am rek waaw muy sama maam boo xam ni bu gàmmoo lu nekk la may indil te du tudd sama tur mukk dafa naa ne ana jullit ba waaw seetal loolu tabarkal bu xasee agsi rek ñu arrêté rang yépp bàyyi ko mu agsi ba am benn bés ma ñëw ci suba di ziyaare góor gi jóge Dakar fekk muy bésu gàmm mu ni ma maam dog ko ñëw naa seetal loolu xam nga loolu moom doy na sécurité tabarkal ndax ñoom dañu xam ñooñu ni ñu baaxee te dañ may bàyyeek ñoom nag xam ni ñooñu itam samay waajur lañu wax dëgg yàlla moo tax réew mi tabarkal ku yóbbu rek seet nooy def ndax confrontation baaxul te ñiy firi kutiba aleykumul qitaal am na nu ñu koy firee baaxul jàmm rekk moo gën fa ngay àgg ba qitaal di sa solution kooku kenn ñaanul yàlla mu am kenn ñaanu ko yàlla moo tax ni ma dégg nit firee kooku du noonu ni yàlla imposé ma ni déedéet imposé wul de dafa proposé ndax dafa bàyyil dialogue bunt bu mu jaar moo tax imposé wul de dafa proposé kutiba aleykumul qitaal wa huwa karhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum moo tax imposé wul dafa proposé ndax dafa bàyyil buntu dialogue yàlla xam na ko ah amruhum shura baynahum xanaa ña taxoon sëñ Babacar dàq ko ñooñu dañu nekkul woon ci dëgg amruhum shura baynahum am nañu ko jëloon rekk nar jël kër gi këpp ko ci sunu kaw parce que dañu dégg rek ni Serigne Bachirou Mbacké dafa ñëw seet si Serigne Babacar ànd ndog Alaaji Serigne Jaamal ak Alaaji Amadou Dem surtout Alaaji Amadou Dem bu Sikkoon ñëw naka lañu dem rek am ñu xalaat ni boo wattuwul lu yéwénal kër gi lañuy dox kon nag nun nanu fexe ba yàqu ko seetal loolu daal di wut seen comité xaat nit dañuy ko invité ñëpp ca bàmmeelu Maodo mës nga gis bi ñàkk teggin te ñoom duñu xaadir duñu murit duñu laayeen duñu tijaan ku ne chapeau la sol dañuy woote ca bàmmeelu Maodo et bien pour nit ñi juboo def lii def laa ndeke ñetti kilifa yiñ fi dégg rek moo toj seen bopp ndax yàlla nee na amruhum shura baynahum nangam sëñ Babacar ni déedéet koo kay amrun qudiya bi layli la ah moo leen raw ñoom ñëpp wallaay ndeysaan laa ko defal du benn sax wallaay ndeysaan mu ni amrun qudiya bi layli la parce que nga gis assemblée nationale boo xam ni député yi 3 heures du matin la ñuy jóg te dañuy làqutu par benn jëm ci assemblée ah sëñ Babacar ni loolu kenn mësu koo gis assemblée kay ba député yi yor lañ cay dem wax dëgg yàlla te ku ne dina xam lañ fay wuti kon nag amrun qudiya bi layl du amruhum shura baynahum mukk waaw wallaay ndeysaan ah loolu kenn mësu ko gis mën na ngeen leen wax ni bu fi seen tànk dëggee rek ma xonqal seen baat moo ko wax ci làmmiñam seetal loolu pour wax la ni ak àdduna mësul neutre waaw mësul neutre mukk nit kay moom mooy am yitte boppam rek ak pas-pasu boppam xam fu muy jaar ah ndax itam boo ca raxee xel rek solution am boo ca raxee xel solution dafay am ndax Serigne Cheikh Batou moo nu daan jàngal njàng